salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi li xew ci réew mi yëguma ci woon dara parce que bu ngeen dégloo Adamo xool Adamo xam ne ci xeexu góor jigéen yi la nekk yaa ngi dégg talul dara talul lekk talul naan xeexu góor jigéen yi la nekkoon moo tax xawma dara lu xew ci réew mi boo ma xoolee xam ne man soxla naa ko ma mise en jour diggante Mame Malick Seck ak Tida ñu bëri ngi naan Adamo génnal nga wax ci moo ko kat wala kattu ko moo ko kat wala kattu ko ñii naan waaw di ci wax parce que day faralaate day farfarloo sa waay ma dëgg laa fi nekke dëgg laay wax dëgg laay dox bu ngeen gisee lu bëri duma ci wax parce que dafa am yoon bu ma jël di ko tracé moo tax yëfu katt yi ma tegee ko à côté mais déglu leen bu baax gis ngeen xale bu jigéen bii di Tida almadi lay nekk day mandi ñëpp a ko xam almadi ñëpp a ko xam Bambaly mën naa ñam c'est vrai parce que mais artistes yu bëri katt nan bu ma la tegee liste bi ci katt ñëpp da ngeen naan lii du dëgg damaa bàyyi woon nag live di wax si jigéen ñi mais ngoon incha allahu rabbi dinaa def live liste bi dinaa leen ko limal ñu bëri katt nan booy bii di Tida ñu bëree ko kat ñu bëree ko kat parce que xale yu jigéen yi dañoo bëgg xaalis sama naturel buy toll ba xottu taan bi te dul liggéey iPhone 14 bu génn ñoo koy njëkk am dul liggéey yor ay oto yu rafet di ko dawal ah liggéeyut defuñu dara foo jaar nga joxe sa lëf wala nga juutu man samay wax du neex après 4 ans lay doog a génn parce que xam nga ne Bambaly mi ngi ci dara yor na carrière am te mi ngi avancé bu bëgg a génn naan Bambaly nangam mooma kat mooma ëmbal d'accompagne et puis 200 mètres nangam bu doon Bambaly am maçon la wala ab surga ah wala ab baykat Bambaly bu doon menuisier métallique lay liggéey wala peinture kat baa muy aw ay dobba di uude ndaw si du ma sa génn ak famem parce que xam nan Bambaly fi mu bokk xam nan Bambaly la muy def Sénégal xam nan Bambaly lii lépp bëgg a siiw moo leen ko yóbbee ak bëgg xaalis te du liggéey man xoolal waxuma leen Bambaly bu fekkee doomam la doom ah moom bu fekkee doomam la doom moom wax dëgg yàlla ah mën na jariñ waajur mën na doon lu ne loolu dinaa ci waxtaan ak moom mais dama ne la xale bi taxawàllu kat la artiste yu bëri katt nan ko maay wax ak yéen man Boss Day Negri maa maîtriser Dakar toog fii maîtriser lépp xam naa ñi ko kat ñëpp lis ñi ko kat sa waay bu leen nekk ay dof nekk leen ay nit jigéen ñi ñoom ñoo ñàkk fayda Tida mii ku ñàkk fulla la nan ngay nekkee jigéen kenn takku la ngay ubbi sa lëf di joxe di pasar ma ne ko yor batat se bu yàqu lëf dafa am valeur seen data yi denc leen ko abiyas bi du yàqu te du gaaw a màggat lu ngeen di yàkkamti salaamaaleykum maaleykum salaam nga ubbi say tànk mais ne jaaykatu gerte lu leen def yéen a ko yóbbu seen bopp du ngeen doylu bëgg ngeen lu yomb doo leen liggéey bëgg ngeen siiw ku bëgg a siiw nag joxe sa lëf rek wala ñu katt la waaw ku ci am problème ñëw ba lay kattu fekkee wut ko de mais ñëpp nga koy wax moo ma ëmbal ba ngeen di kattante muy neex waxoo ko kenn